mais fi mu ne mandat bii ñu leen jox presque 2 ans yaa ngi jàll dañoo war a teg ci loxo sénégalais yi dara nag. gasoil Macky Sall nga ko bàyyee 755 tey jii moom laa jëndee ci pompe bi le 2 avril bi ñu leen di jox réew virgule jóge bu ci essence mi ngi ko bàyyi 990 francs boo taxawee ci pompe bi moo fa nekk woyofal bi tey la gën a cher boo dee borom kër taakub ceeb loo ko doon jënd ci démb loo koy jënd ci tey diw gi noonu lépp ci Sénégal gën a metti urgence yooyu boo ko fekkee bul tal parti politique bul tal ay xeex non ñi fi jóge tekkeetuñu dara ci loolu parce que buñ la joxee at ak nangam ñi fi jóge kenn watu leen a tudd budget bi ñu wote wataluñ ko Macky Sall wala ab régime Bassirou Diomaye Faye lañ ko woteel Ousmane Sonko mooy incarné li nga xam ne mooy pouvoir gouvernemental nga génn attaqué ñi nga xam ne ñooy administration mais yow yaa sañ a jële fii nit yóbbu fee sañ a jële fii nit yóbbu fee yaa sañ a réparé mais bala ngay attaqué doo réparé yow yaa yore yaay commandé nga jóge fa attaqué justice bi tey xas magistrat yi saaga journaliste yi ba ne da nga leen di xeex ci koo xam ne yow li nga war a def mooy empêcher dal en tant que premier ministre Sénégal génn damay fayu journaliste yi bu ma xeex dinaa la xeex damay fayu ci slogan boobu koo xam ne da ngaa xeex ñetti at ñëw au pouvoir nga ne arme bi nga yoroon di xeex da ngay continuer di ko jël di xeexaat mais cër bi la yàlla jox sax yow daf laa tàqale xeex parce que ñi yoroon yat di la dóor ñoom la jël yat bi jox la mais am nga 1000 sens pour redresser waat yëf yi d'accord naa ñu ne dañuy def tey reddition de compte ko sàcc alal réew mi na dellu si moom laa yàgg wax ci plateau bi du ma questionné kenn sàcc alal réew mi mais attention 15 jëleeguñ ko ci nit na kii lii la sàccoon ñëpp dañuy déposé ji seen caution ci caisse de dépôt consignation xaalis réew mi trésor la nekk caisse de dépôt ko fa teg caution la ëllëg mën ngaa gën a jëlewaat sa xaalis mais at ak nangam nga birti bit sàcc laa doon dàq mais sàcc yi bi ñu fi nekkee réew maa ngi doon dox kii jàng gi jàng kii jënd carburant ngi jënd carburant kii tukki ngi tukki kii def nangam ak def nangam mais boobu ba nëga ni ana lañ def est-ce que tamit buñ demee ba yow journaliste nga est-ce que buñ demee ba am ay nit yoo xamante ni nangu nañoo cautionné est-ce que du wane ni kon non loolu ci règlement la nekk loolu ci code pénal la nekk loolu garantie la mi ngi mel ne ngay dem élection def sa candidature ba pare dem joxe sa caution loolu bokkul ça n'a rien à voir ak da ngaa sàcc lii ñu ci yow lañ ko nangoo amagul beneen bi ci sa yow journaliste nga Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko amagul fenn fuñ demagul ci territoire du Sénégal yore turéel def pose première pierre ci université amagul de amagul fu ñu demagul ci Sénégal def yor turéel pose première pierre ci tali wala ci ab autoroute amagul fu ñu demagul ci Sénégal yor turéel def pose première pierre ci ab hôpital gis nga urgence yi foofu la nekkoon Macky Sall même bu daan leb di sàcc Macky Sall defar na ay autoroute defar na ay pont defar na ay stade defar na ay lycée defar na ay université defar na yu bari. mais tamit Macky Sall 12 ans la am te ñii ñu ngi doog a am. mais 1 an da nga ma déglu xam nga boo ñëwee ne Macky Sall amul solution man maa am solution yow boo toogee rek tuuti nag Macky Sall daa war a feeñ da nga war a ñëw rek làbbali ñu xam ne Macky Sall ñii yeexoon nañu ñëw au pouvoir mais boo ñëwee continué waat di saagawaat Macky Sall attaque yàlla yaa ngi saaga Macky Sall di saaga ab régime di jàpp ay nitam di tëj mais yaa ngi constaté wu ci Macky Sall ab régime ba taloo liggéey kon moom ma ngi lay gën man la ma gëmoon mooy bi ñu ñëwee na yoon def liggéeyam di jàppi sàcc ñoom nañ def liggéeyam indi seenu xarañte 4000 cadres bu ñu toogee bind ab projet boo xam da ngay mën a yàgg est-ce que 30 personnes tiim nañ ko bind ko amul dara luñ ci exécuté li ñu waroon a def mooy urgence yi moo gënoon a nekk priorité ci xeex bi xulo bi rawatina ñu wàcc ko ba ci lan premier ministre bi attaqué président bi génn yoon daal ne sama xarit la sama nangam kenn ku ne jaar ci ko Sénégal mooy perdant bi rek